Sana kumba. Secebi yo surni, linah dana doi. Ya udah ngata musur cebu tudi de. Ah. Ala dio. Sohe. Sama ya. Doi juga mifu. So se amé dagu tu cebi nga santé ko ya no. Ah. Wa du forso. Wala ma. Dokal ci bir nga ina ma jaga nay. Dokal ci bir nga ina ma jaga nay. Jaga nay mom duma ko meuna indi. Dama nek sama kan cebi. Ah. Mo jofu mo tok. Ya wala ni rek. Nga def ak so rouge ba bi ngay mané père na wel ni dag fay gisum na wel li ni tare won na lako so rouge bi ni so rouge bi sa yom ni wuti aba dabo rek mon ni ci kër gi ni rek so xeye do outil lo def do def len so xeye sani sa téwé ou bien sa 1000 francs dang bo xép waw ah xép témé waw waw ah xép ko bu baax la def waw bo ci jotté sax mu doy sa soy bi sax bañu la soyé ko gën parce que ya gëna ñak jom ci koñ bi han gën fay new dépense mako wax wa aline gey ba kérok neexna jaara ah bon la fa xewon lutax ñëwo man jour bob dama son yow non man la son papa sax dama ko wol marmara ba mu bayima ki man bob dama aline gey ba neexna revin rek wati na ma zéro de nga rek la ilaha illallah barki yalla revin neexna jaara aline gey rek aline gey rek dafa doy ci xalé be xara aline gey dafa neex attends mu xew ma ngi yow ba ci fofu ba fofu ku mu yob neex say bi la son match li ni di nang ko tok li ni la la man da ye say rangers jere jef say rangers ya ye tak ko ba say bakkan way man dama son wax ji la munut nak so sonne da ngay abandoner ku son ci say ku ne da ngay abandoner nga ba formation bes ban information la wa maka wor nañ tay de yeug nga lo kon ñun suba lañ wara wor wa jaara man de dama lay yedde len lan sa sol gi xana bu li bi ñewé koor gi mo tero xana di nga bayyi sol sol yi baxna rek baxna gën ba amna ne fa ngay mujjel du neex de tamay mujjé fa la ah deegal lal ba du téré chat bi la ah xawma de téré chat bi da moy da ngay ne yor pot diko dajal ba mu mat suma tay ngeen dem takki ñaare baba do lay téré chat bi baxna ah papa la xalaat mo nga xamne ñemewul ko yow sa papa ñepp ko xam non la men xolal xamal li ngay wax de xamna li may wax mais yow sa papa ñu xamal li ngay wax yow mi domam sax xam nga ko nañ dem wax li information man sax dama ko dem waxi sam papa yaay yalla na yalla may takkat yow lay waxal may indi la information do muy sax ba tay ma ngi lay wo information do ma information digna de wa mak wor nañ tay kon ñun suma lañ wara wo ku la ko sama rajo de la ko deglo papa wo yow soxna mi nga may yeg yo sama information war la ko wax information da tax nga bëgg ma ray man dal ben information bi len la wax wa mako wor nañ tay te xam nga ni suba dañuy wor lol rek la la indi la ma ngi dem sama yoon ah da ngay dem wa yow mo pé la route rek baxna xale bi mom information de taille bu ne moma koy indil ak information de xif waye nak koor gi fenn na mom kilifa gu ne war nga wor xale yi sax lamuy wor waxtu mala goné waye gasama meme sen nima ko gisé ni lér na ma ni nar ta wor aladi gasama aladi wa wa ya ma gëna dégg wala dégg nga lu zeyna yi lan mo xew néna suba dañuy wor ngen wor da ngay na deug wo ara wer wi yow da nga si buru wala lula dal ci lan ya nga deug ki jele information ci radio bi ñew na suba daño wara wo ndax wa mak daño tay ki ay information ngay deug ki ay information ngay deug bu ngeen de wor ngeen wor man woruma ci suma wer nak deguma wer ci sa ñak baña wor do nga ko tek wa ba tego ko fenn wor bi mom dang koy wor suba alaje wa ba bark rusol lay dang koy wor suba wa baxna parce que dañ ko wax wa baxna ay wala jeu nit nga yow boudé yeen da ngay yaakaar sen aduna rek information rek ngeen di doxé ay information rek ngeen di doxé baxna gasama bay gasama lan la mané ko eh mani way yow kan way mani wer bi fenn légui nak lu la wax ngay jay xulo wer bi fenn wa makka wor nañ tay ñun suba dañuy wor légui wa makka woré nak suba dañuy wor lu sama la mo yow sinwa nga wala indo yenga wala paragire yenga wala lan nga suba dañuy wor nga ne du wor nga wor
di nga wor nak wer bi fenn na wa ma ko wor nañ tan suma ñun nan yi wor di nga wor de ay yo xamanteni lo la jox dañu jeexal wala jox dañu jeex man dama soppi ci sonu be def ndaw bu bur ni lay ñu jeexu ko defé ma lu wor Señ bëkk bëkk na ngeen def wa ñu ngi fi ngeen def kay ñu ngi fi rek am ci jamm sant yalla bu baax alhamdullilah barikallah wa nak kër defon da ak ra nga fa wa ñu ngi man ñom lay xala ya nga lay laaj sepp tour ñu ana ana sama tonto mbëkk wa deug ma leen seen bëkk de ma nga fa ñu ngi def way wa ñu ngi fi rek sant yalla wa ñu la xari di ñoom da ci baax ñeen leen di xom am ko ñoom ñoom lay sang lu wax deug la ñu leen di isi deug la ñu leen di edit nan dem nan dem keur dimbalima gassama keur gassama dama jëm mak nan lay sant motam damay fat rek keur buñu démé keur gassama ñu agalé ko ndax feyna information bu mu dégg indi ko keulé dégg ko nga xamni leppal dëkk da nga wara wor ah so naru ta wor fi ma tok lay dag téré dëkk do añ dooré dagal téré nga dag fi téré nga dugg fi ba am lu sono yon man ma worul ay way ngir yalla dimbali len ma man nak lenn moy sama problème dama xawta djugum mom xam nga mom dafa na xare di ret waye nak dina ko nangul lenn sax man ci ko do tam su loxo ba da nga gumul borom beut bu reuy bi yeen borom beut bu reuy bi mo wax yeri feñ yow ñi dem sa mbedd ba forager ay information andi ko fi ngeen wéru feñ ngeen la ay wéru feñ nak woruma man ma wor yaw nopi suba teddu jok la ba suba wa ban assalamu alaykum assalamu alaykum ke suba ko ma ngeen def way yalla bu baax ay lu xaw xala nak muñ demé nak ba sentu ngay wal ñu balax tigi balen wax way balen wax kumba yalla ñu yalla mo lay bal a zeyna seen bëkk gassam ki ci xanam fa bal na ngeen ba lu xaku way ci wéru sel wi la ilaha illallah assalamu alaykum da ngeen jox war rek jaay jaay mami na ngeen wa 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 def way ma yeen ci jamm ñu def ak tonu ñu ngi rek sant yalla ak tangay sant yalla bu baax tonu ngeen de way way ngeen nak de ah digal may leen do xamna ne ni la jigen na ngay rafet neex deret way wota na ñima xam wallahi xam nga nak deug la deug ba lañu ak ci wër ñu nara jëm bal nañ len bal len ñu yalla ñu yalla boole bal ci moma jox information ci sonna mi dama yaakaaro ni sax li ñuy wax mi sax du lu leer waye ba ñen ñewé ba taxaw ni ba nan bal len ñu ak la may dogal len man de ndax ay kilifa ngeen wa man de dama nekkon sof sal ba di sétan télé dégg ñu waxo ci France 24 ñu né wa Arabie Saoudite waaw wor nañ tay waaw kon nak ñom buñu woré tay ñu su wolay wara wor man la ma waaw deug wor nañ waaw ñom tay lañu tambali waaw comme que nak ñun su ëlëk ñun wara tambali waaw kon yoon na ni ñew balu ci len ak waaw ba ba nak tu nga nak duma sa morom mu bay sama tay bay nga dan may jox respect bu nga def ni ken xamul ñu numu doy na nak doy na rek doy na nak bal ne ba toñ na la balu na la bal ko rek wax bu sé deug la ba sañ ki yeg nako mom nak bama soxna ni ñëw wax information bi yaay deg dama ni xaarama yeggé ko gassama ndax mom tam na buñu jubé ko rek
muy bañantou dal di bañantou nan wér fi lolu mom yak na ci mom naka bañu nek goné batay dawal ko wa kay mi ngi non la pet bu mag la bu yabo ngeen yeggé ko nan mar taw won ma ngi ñëw di wax ak mom moy xewal waya xam na né wa man tay suma waxé rek dina appliquer yaay baay ma ngi dem ci ñëw yaay baay mbëkk gassaw ñun dañu ñëw fi di la baaru ak nakte umnañ nga ñi xewal ya sa soxna ji tok nañu waxtaan yow ñun jamm lañu indi ñun jamm lañu indi mok di nañ tok nak kala bu baay mbuk toge ñun ñu mëna tok wax dëgg fa ya bu baay mbuk toge ñun du ñun mëna tok ñun ñun dal wax di jor muy bari leen rek ñu fikindi moy dal la doon yegg ni la wër wi kat wa makka gis nañu ko ñom tambali men tay seen ko koor ñu nak ëlëk lañuy tambali pour ñu wax la ko ndax nga ñew guddi na fi la ga ma ko gis toy wër wi fed na gazam ta gastis neen nañ ko gis nañ ko gis nañ wër wi ñun dal loolu lañu agalé ci won man dal bu ko def nga ñu kër ga ngeen baal ñu ak na tay jëm mak yaay xam yow jogal waxu ci ndax zainab ngay xolé sa baay xam na alaaji da ko jar nako alaaji bu ma tu mu lo le way oy alaaji dogal wor jar ko jar na la ilaha illallah muhammad rasulullah ane lan la nak alaaji laaj gamal yalla alaaji mo nak say ko man wor alhamdulillah rabbil alamin